ah yow mii di seetaan ëttu xale yi abonneel nga taal cloche notification yi ba lu ñëw rek nga jot si. xoolal sëñ baa ngi ne toog ak bëri xam-xam dégg naa ñaanam 24 heures la ñaanam 24 heures mu dal xaar ma dem bu ñaanam ndax ma am ci gu xaar. kooku kana la Baye Demba man la Baye Demba xanaa dund da laa sàppi Baye Demba déedéet sëñ bi déedéet bëgg la rek xanaa dund da laa sàppi mag ba yerlu waaw mën nga yegg si jaru ngay wax sa soxla xaru tabaski mooy sa soxla demal bul wax juróomi waxtu rek bul wax bul ibbi sa gémmiñ xaalis dina ñëw. waa kii du sama waa ji Baye Demba yow ki ñu la gis bàyyi si jàmm na mën naa lool. lu xew ma sama waa ji daal ma bëri affaire lu xew man daal am naa problème quoi dof quartier bi laa dajeel waaye du ma wax de nga xalaat lépp sama xel mi bu ma wax dof la rek boo ko bu sonee dina dem man du ma wax de. man daal sama waa ji nga bëri ay affaire quoi waaw en tout cas daal Balla yónnee nañu xaalis quoi. laa ilaha illallah nii la ma ko sëñ bi waxee woon nee na bul wax juróomi waxtu rek xaalis day ñëw xaalis bii la ñaata la ñu yónnee. déedéet bàyyi dama defal nànk 25 000 la ñu yónnee pour ñuy di defar armeer yi ñu dindal leen si ndox ñu naan. oh waaye tax na benn jour bi di ma ko wax oh. Maam Demba la ñuy xaar yegg si na. Maam Demba la ñuy xaar yegg si na.